asalaamualeykum sénégalais sénégalaises njombey safoor si tax na accident law safoor lu baax la ku ci mën sa métier faw nga jomb njombe moytu gàcce ñeme watees te xamuloo la muy jur ci accident bakkan yu faatu ngay lor safoor balaa départ na xool fa muy aw bu mu yéegu yoon te fekk gis na kuy ñëw montagne descente ab virage sa kumpax ligne continue di xool li table bi wax organe frein ki lamp nanga ko fonk panoog moteur dawal taxul dim pànk tableau d'abord ba ndox ma ak huile ba ak lampe buy signalé ngir moteur ba saa yoo duggee say seetu na nga ko réglé ngir en arrière ak ku lay waaj a dugle moyul taxaw ubbi sa bunt wàcc droite woo jur na yaraa nga gàcce pneu secours kirij ba bul ko fàtte crevé ak pneu bu toj day bette saa yu tawee say bale dee ko saytu tali bi day ratax na ngeen ko moytu signalé droite jadd gauche du am xel ku lay dugal ci dàqe na nga ko gantal fas ak gëlee mbaam ak ki bëy walay xar jaan ak ganaar gu yori cuuj dalay kar rab ak saytaane ak jinne mbaate ab dof moo tax chauffeur war di xalaat la muy def dugle troisième position du aw fit ko ñëpp chauffeur ba mënta dem du ak mat chauffeur bu taal rajo ak teleem ba tey daw yor téléphone di wootelee mu am xew taxaw ci yoon wi ba ko accident dem warul chauffeur day jur lu tax ñu koy jam ku daw ba paan na dal di teg ay tabla ca kanam ak gannaaw ga ngir ñu gis la waxtu timis wala fajar bu leen daw vitesse baraana accident yu cay xew porte bagage bu kawe ak surcharge tax na chauffeur saaraan ba dem ca suuf si wàcc fu pant bañ ko am na ngant poids bëggul montagne bëggul descente anti bu yaar ak phare blanc li muy jur ci accident bari na jar na càmbar longo wayaas gëmmentu sonn tey daw warul chauffeur bu xam te am xelam ñaw chauffeur loxoog tànk bu gaaw a kum xel nopp ba teg bakkan ya def ko yóbbal chauffeur balaa départ na ngàbb permis xooli pièce sa mbaa ñu dal koy fermi rangale ay wata di leen lijjanti ci ab alkaati jur na accidenté ko boole surcharge ak bagage bu jëm kaw dagg rosib 6000 ñu xool ko muy daw transporteur du fay chauffeur du wersi wata yu màggat yàqu lañ nu forcé te apparenté du la sédd ab cër te soo waxee chauffeur ba dal di koy far chauffeur dafay métti mu yiw mu tedd wata teraanga la di noon buy fadd chauffeur si bay jégal du leen fi jàngal code de la route ngir oto duñ ko mokkal ku dib chauffeur yàlla na ko yàlla sàmm wata yi ak clients yi may nu jàmm alxames juróom-ñetti fan ci weeru août 2024 Touba Daaru Xudoos Ahmadou Jongo bay jégal bal leen ma àq jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati